di bëgguma leen ñu ne ko ha mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na ne xolam bëgg newu ci bañ newu ci yàllay kese rek a ci nekk loolu moo tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen roy mu ne min saxaabin tabattalu li wakilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul mooy ñu dagg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey ak seen baay wacc lépp jëm ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom daf leen a jëndi ci leeruk xaqul yaqin xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martabay yaqin la xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ko ci théorie misaal nañ la ni mel waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mos mosuloo gis safara mosuloo koo làmb kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara wi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si dagg nga ci sex ko ba mu seey sa gibiñ nga mos ni mu safe nga xam ne xam nga ni mu demee xam meloom ni mu weexe làmb ko xam li mu mel ci digër ak ñagasaay mos ko xam li mu saf kooku mooy ilmul yaqin mu def xaqul yaqin mooy seddu bi maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi mu féetale ko féetale suuf féetale ndeyjoor ak càmmoñ féetale wet gu nekk ba nga fàtte lépp xamatoo dara lu dul safara gisatoo dara lu dul safara xam ne buñ la laajee na nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga ne safara kooku mooy xaqul yaqin xaqul yaqin googu mooy wóolu gi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax sëriñ bi nga xam ne dafa matale sarti sëriñ day fekk taalibeem ci biir bàmmeel weesu na loolu daf koy aw waxtu wuñ ko ne jëyi jëme ci bàmmeel bi moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am sax mu gunge ko ba firdawsi loolu mooy tax moo koy tax a mat kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul yàlla garaaw na rëy na ñàkk xam na mu demee tax ndax fab sa jëmm jébbal ko kenn ni mu demee ku ko weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tawatee jébbal sa borom sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tere ngay bàyyi fu mu la yem fa bu fa weesu gaal sax boo sa duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga sa doon sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal kon nag fañ ko yóbbu nekku fa rawatina ki nga xam ne mooy xam sa sababi texe xam sa sababi texee di ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñ borom defal ko leeru xol goo xam ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati jëmm ji nga xam ne ni nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj ni nga xamee ni fukki malade buñ bokkee benn feebaru xol buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen bokkale jenn jëf ndax dafa war a bàyyi xel ni nga xam ne ni médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na kii mag la wala xale la kii am na kattan wala amul kattan yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel cheikhul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci ruux yi noonu lay xamee seen i tawat noonu lay xamee seen i garab noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom boo ni in saada al maqduru aw saaqaka al qada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati bari fa qum fi hawa wa tabi li muraadihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaaniu nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la fa qum fi hawaaw na nga topp la ko neex lam la sant wa tabi li muraadihi te nga topp ay na meelam wa da kulla ma min qablu kunta tusaaniu te nga bàyyi lépp loo doon jëfe
dañ tubaa nee na fakkun la da cheikh ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia boo nekk ci sa kanamu sëriñ na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang waxtu fu ko neex la koy wëlbatee ndax lu tax yow yoon wi nga soobu xamula ca dara yoon wi nga soobu xamula ca dara ki nga xam ne xam na yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne demal tànk ndox naan nga tànk ndox naan ndeka tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajeel ci bis ba yowmal xiyaam mën na leen a jógal defal ma nangam rek nangam jooju mu la sant nekk sa fajug aajo adduna ak alaxira waaye lépp nga aju ci ngëm gi nga ko gëm na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayop sopp te bu ko dendaleeg dara na nga ko gërëm maanaam na la neex boo xam ne ba buñ wanoon ci keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu yàlla am jox na ko du tax sa xel dem ci moom bu ñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi ñuy wax Ahmadou Moubarak nga xam ne moo farawoon ci xam-xam ñu dem ba jub benn dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg nga koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mi kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man day bu suñu borom sàkkoon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow lépp loo am ñu am ko lépp noo mel ñu mel ko it soxlawu ma leen yow dong laa soxla ndax yow yaay sama cër yow la ma sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wékku ci daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan alxubbu zaati yi nu mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii ni nga xamee ne noonu nga bëgg jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ moo tax ñu ngi ko misaalee Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar radiyallahu anhu dañu ne Seydina Aboubacar qad ahabba Muhammadan an-nabiyya wa Omar qad ahabba an-nabiyya Muhammadan alayhi salaatu wa salaam Seydina Aboubacar jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara mu dul yonente ba lu mu wax seetul ci boromam la jóge wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon rek lu mu waxee ànd na ci loolu moo di siddiqiya ak siddiqiya lu kawe la maqaam bu jafe àgg la loo tax sidna Aboubacar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf xoolal Aboubacar mu ne ngëmug Aboubacar buñ ko faboon teg ci plateau balaa fab ngëmug mbindeef yépp teg ci beneen plateau ngëmug Aboubacar da nga leen wat naka noonu nga xam ne noonu la sidna Aboubacar gëmee woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy misaal ci Ibra Fall noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sidna Aboubacar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul li ko naqari bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa ngëmu kenn ci yéen di mat dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam sidna Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay sidna Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay gënal ma képp ku sama jëmm ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu na ko balay sa gëm a mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp sidna Omar soog a dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp nga xam ne kon gëm mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne mat na dëgg-dëgg matal na charte yi nee na yomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow buuma ca bëgguma naa dem safara buñ ko waxee ku xamul xaqiqatul irada dana rëy moom du xam la mu demee waaye loolu xam yàlla dong la moo di xam yàlla gi mooy yàlla lim ma xas ba cërale nangu naa ko te duma ko wecceeg dara te dootuma xoolati dara gëmb naa ndax seddu naa Zunnun al-Masri radiyallahu